donc juróom-ñaari kilo yàpp pour jotaat énergie bi mu ñàkk kon xam nga loolu metti na ba pare ñu ne góor heure bu daanoo rek heure bu séyee ba daanu rek benn sidit dagg na loolu olof moo koy wax quoi soo gisee yooyu ñu koy wax mooy góor dafa am espérance de vie day am yoo xam ne mën na yokk dundam am yoo xam ne mën na wàññi dundam par exemple nit ki tey bu séyee ba pare coono boobu muy jànkuwanteel war na lekk du ko may énergie bi mu ñàkk lu ko ëpp góor bu séyee ba pare daanu war na reposer lu toll ne lu mu perdre d'accord góor bu séyee ba daanu war na fexe maanaam yokkaat li mu perdre góor ñu bari